abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa bomb source a ne ma déet bul tiital gars yi ay bomb bugaana 24 heures yéene kaay ne ma bugaan xëyee na Mansour tey le regard ne ma ab scandale la de scandale boo xam ne nag bugaan Gueye Dany moo ko xamle ab détournement boo xam ni juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards la te ministère des transports terrestres moo ko daal di def 24 heures yéene kaay ne ma xaar ma ñëw maa lay nittali ndax lii maa ko xam yéene kaay bi jox kàddu bugaan Gueye Dany mu ne xam nga Sénégal daf fi tegoon ab programme boo xam ne nag programme spécial désenclavement lañ ko di PSD projet boo xam ni juróomi téeméeri milliards lañ ci soxla woon ñoom gaa yi ne daar war nañu am lu toll ci téeméer ci milliards partenaires yi nag jébbal leen juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci milliards ñu daal di leb lii ci turu Sénégal Gueye ne pareeguma xaar leen xaalis boobee ñu daal di koy jël placé ko ci compte boo xam ni ab société privée la koppar googee ministère des finances tegu ko gët ba tey te Mansour Faye xam na fu xaalis bi ne bugaan naan kon Mansour ana xaalis bi yéene kaay bi ne ma bul yàkkamti bàyyil ma yeggali ndax nag ma nga naan leen lan moo tax nag ministère des finances yéegaluñ ko dugub koppar gii ci réewum Sénégal coow la kay mooy Mansour Faye dafa war a génn leeral dëgg-dëgg xaalis boobee fu mu jaar moom Gueye naan maa ngi interpellé Amadou Ba maa ngi interpellé Mansour Faye ñu daal di leeral askanug réewum Sénégal juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yooyee ñu leb ko nag ci turub Sénégal fu mu jaar cin fa xul ba nul ana yax te naan leen bu ngeen waxul nag andi ay leeral ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yii amul problème de waaye nag xaar leen ma daal di dikkaat joxe waat yeneenug détail ndax nag xaalis bi génnul ci réew mi ma ni la cin faqul bënnul ana yax 24 heures yéene kaay naan maan jiital gëm sa bopp ma nga naan yax waa ngi fi mi ngi fii ci réew mi te ñëpp war a bokk seeñu bi xaalis bi ma ni la génnul réew mi mi ngi ci banque boo xam ne dafa ëmb benn société boo xam ni ASGC UK Limited lañ koy woowee société boo xam ni ca Londres la fekk baax naan leen bu ngeen génnewul xaalis bi leeral sénégalais yi danaa dikkaat te bu ma dikkaatee dana metti wala ndax danaa wax ci commission yi nga xam ne joxe nañ ko danaa wax fan la xaalis bi nekk saa si tembe danaa wax it yan commission lañ ci daal di gagné xaalis bi sénégalais yi ñoo ko moom ñoo ko bokk ñu daal di koy leb mu daal di jaar foo xam ne ministère des finances yëgul 24 heures yéen kaay ne ma mi ngi bëgg ñaaw de ndax yàggul dara moom ministère des transports xamle na ni taxawal na bile programme te ñeenti téeméeri milliards lañ ci soxla ngir doxal ko Bougane Gueye Dany ne du dëgg juróomi téeméer lañ ci soxla woon lépp téeméer daar ñu jox leen juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett wal fu ko dajee naan man Bougane ngay xool li mboot yi sulli ay secret moom ministère bi naan opération bi de lépp loo xam ne ab validation la ci wàllu bor boobee def nañ ko Bougane Gueye Dany ci source a naan leen du dëgg xaalis bi laa ni leen mi ngi ci réew mi wax leen mbaa ma wax moom source a naan kon Gueye ndànk rek tontul ci laaj yii lan nga xalaat ci justice su Sénégal mu ni leen du ma ni sama justice dafa bon mukk waaye nag ci biir justice bi am na ci magistrat yoo xam ne dañoo lànk ne duñu jël seeni responsabilité te li ma wax sama biir programme ne président de la république dafa war a bàyyi nekk njiital conseil supérieur bu magistrature bi loolu tànk defuñu ko moom ca gël guy moom du am ci mim réew source a ne ko waa pare nga ngir dem yeewi askan wi Bougane Gueye Dany naan leen bépp combat bu am pare naa ci lépp loo xam ni yéene gi mooy président Macky Sall able pare naa ci xeex buñ ma woo te opposition bi woo ma ci te sabab gi nekk jëli fi président Macky Sall pare naa yéene kaay bi ne ko waaye loo xalaat ci candidature yu bëri yi nga xam ne daal dinay am ci biir opposition bi mu ne dafa gën jinax day bëri pax xam nga jinax dëgg-dëgg bu taaroo bu melee na mu war a mel am dooleem te ñu koy kàmbal fu ne kol yaa ngi kuur yaa ngi ngir faat ko soo amul ay feem ñu daal di lay faat fa yàlla yéene kaay bi ne ko waa yow bu président Macky Sall ne day wut ñetteel bi mandat looy def mu ne la mu defoon Abdoulaye Wade lañ koy def taxawaayam 2012 la ñuy amaat tey xam nga nag Sénégal dafa am fullay boppam te moom boppam la mu defoon contre Wade rek la ñuy def contre moom yéene kaay bi ne ko loo séq ak Ousmane Sonko mu ne ko jàmm samay mag lan jàmm laa séq ak ñoom yéene kaay bi ne ko da ngeen génn ci élection bilan la mu ne ko bi yoon mooy bu njëkk ab mouvement bokk ci élection ci Sénégal ñu am 222 000 voix ci 130 communes yoo xam ne teew nañu fa ñu jël 3e place ci Ndakaaru lii tax nag saa si tembe coow li bëri source a ne ko ma ne gars yi jóge ci gëm sa bopp day bari nañu mu ne ko fu amul départ ci parti politique ak coalition yi gis nga ko terewul ñun ñoo ngi sol essence di wër réew mi fu sénégalais nekk fekk nañ ko fa te dañuy wéy di ko fa fekkaat source a ne ko Bougane Gueye Dany wër nga Sénégal dëgg la waaye lan nga nu mën a wax ci réew mi Bougane naan leen ci Sédhiou gee président Macky Sall nekk laay doore moom Sall nee na lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukki milliards la fa def Sédhiou googee président Macky Sall fu mu defee conseil interministériel mën naa la waatal ne amu ko fa woon chapiteau ci boppam lan mujjee defar ngir président Macky Sall mën a dalal ay ministre am kon ci fukki at la mu ne investir na ko fa fu mu ne yéene kaay bi ne ko tekki jot na foo ko jëlee mu ne ko damaa juddoo ci ndool waaye màggeew ma ci jom jama am ba tekki laa bëgg xale yi am ko tekki tey source a naan kon dañoo tëj say compte noo def bay fay Gueye naan kon liggéey rek xam nga nag man des médias
média kese du sama liggéey te yoree lu ma borit benn journaliste waa ji ne ko damay liggéey liggéey sama secret boobu le quotidien ma ngi may xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay dal ci gaayam ci diwaanu Sédhiou di leen xamal ne vote sanction ya nga xam ni ña ngi koy def dëgg-dëgg ma ngay lor coalition bi Le Soleil yéene kaay ne ma ak lu mën a amit jàppale ni diwaanu Sédhiou am na jéego yoo xam ni def nañ ko ca paj ma te kenn defu ko fa nakudul président Macky Sall l'info yéene kaay ne ma terewul day responsable ya nga xam ne ñoo ne ca guddoom di xoggali mbagg président Macky Sall dëj na leen ci ànd moom Sall ngaari lam tooro Bourguette naan leen damaa am gàcce daal ci département bi législative yi ñu mujj mënumaa comprendre ñàkkub guddomp waaye tam ñàkkub Sédhiou naka ngeen mën a amee fukki maire ak ñeent ci fukk ak juróom élection yi ñëw ñu daal di leen defal bagage président Macky Sall naan leen xiiroog ngaayoo gi moo ko indi ñàkk bëggalante jàmm moo ko indi vote sanction daal di am waaye nag ña koy def jàpp leen ni coalition bi ngeen di yàqal naan leen na ku ne dellu fa mu jóge woon cosaanam xoolaat ci mandaam ci askanam ci commune am lan moo fa doxulee mu wut ak saafara président Macky Sall naan leen wàññi leen wax ji def leen ay démarche def leen i tournée joxante leen loxo saa si tembe nag talu ñu xool kuy leader ak ku ko doonul liggéey lañ leen wax ngir am ndam laas yéen kaay ne ma ña ngay waajal élection présidentielle yi ay réforme war caa am Déthié Faye naan leen ba ca njëkk moo di soppi article L29 ak 30 yi nga xam ne day tax ba gars yi du ñu mën a bokk élection ci réewum Sénégal l'observateur naan kon yeewi askan wi xar na ñaar taxawal na nag yeewi askan wi Sénégal yees juróom benn ci leader El Hadji Abdou Karim Fall Assane Dia Djibril Diop Serigne Modou Gueye président Ngouda Fall kan ak président Massamba Diop fas na nu yéene dem élection waaye coalition yees lay àndal L'Obs naan maire Khalifa Babacar Sall ak Ousmane Sonko ko indi ba ñu taxawal nag yees yeewi Sénégal Direct News moom dafa xëy sampub laaj di laaj nag ndax dëgg-dëgg Idrissa Seck du plan B bu président Macky Sall ndax Idrissa Seck ba muy door dafa ne woon dañ koo soxla ci urgence yi ne ci réew mi ñëw na cib cell dañu daal di célèbre alliance boo xam ni gars yi mburoog soow la ñu ko dippee boobaak léegi dara soppeekuwul Idrissa Seck ñuy njort ni candidat la te kan la cay àndal xanaa président Macky Sall ndax Idi ma nga naan gaayam nañu fexe ba sunu ànd ak président Macky Sall du ñaaw unité coalition bi nañ ci xeex mu daal di am bés bi la journée en tout cas yaay national seeti na ko Marième Faye Sall ma nga woon kër Idrissa Seck moom Idrissa Seck fan yi rek monté lay tuumaal coalition Benno Bokk Yaakaar ne ñoo ko xeex ba Yankhoba Diattara daal di ñàkk Thiès Maodo Malick Mbaye ci Vox Populi naan ko déet mag ji la nga wax amul ñoo ko bokk nañ ko sombi naanandoo ko bés bi la jour naan kon xeex yi ci réew mi te amoon ca weeru mars fukki bakkan ak ñeent daal di cay rot duñ ca wax gars yi nag di waajal beneen 16 mars Tribune yéen a kaay ne en tout cas président Macky Sall mooy problème bi te mooy solution bi El Assane Sall ci yéen a kaayub des médias bi naan man xam nga ñaar bu ñuy xeex kenn ki ëpp doole moroomam boo attewul da ngaa sot benn kàddu lay wax xol yi daal di dal su respecté constitution bi bàyyi gars yu muy caxat-caxatee jàmm ci boppam day daal di am réewum Sénégal daar Tribune yéen a kaay naan kon wàññi na denrée yi di ñam ya ñuy lekk waaye commerçant yi ñoo lànk ne duñ ko def ay milliards président Macky Sall def ko ci subvention France daal di xideem féetewul fenn l'observateur naan maan wàññi nan location bi ni ki démb la mbir mi daal di tàmbali ci réew mi Dakar Times naan maan FMI boobee ma ngay tàccu réew mi naan Sénégal daal dëgg mi ngi defi effort las yéen a kaay naan maan lu mu métti jàppale nii ca Géejawaay collectif victime Daouda Diallo daal di nay taxaw daal di nag saisir OFNAC Daouda moomee nag mooy receveur bu domaine ba ay terrain yu nekk ci cité Ndiobène la jël daal di koy caxat-caxatee askan wa ni tuñ ñi di xool ak seeni kët Babacar Mbaye Ngaraaf naan Serigne Bassirou Gueye wax ci ndax askanu Géejawaay la nu jël seenu moomeel te mi ngi ñaaw Tribune Sport naan kon lu mu métti bul fàtte ni diggante Barcelone ak Real Madrid ni ki tey la beneen classico ak lu mën a am mbokk yi na ñuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm ak ñi naan Pepe Kale Refane Pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné